am na beneen jigéen bu ñu wax Fatou Ndiaye Puy moom doomu ku ñu wax Omar Bokar Puy la tukulóor la woon wala pël la woon mi ngi dëkkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Njaay Fulaabe ca Fuuta Tooro wala dëkk kooku itam bàyyi joxoon na ko lijaasa santoon ko muy joxe tariqa di yaay di sóobi ci yoon bi wax nañ ne ndaw soos noonu moo daan toppatoo fi maama si jànq tëdd muy dore fi maama si jànq la moo ko daan def di ko bale di ko wattu di ko toppatoo wax nañ ne jigéen la woon yoo xam ne dafa amoon ay jur amoon na ay bëy am ay xar am ay nag daf daan ci jël di jox bàyyi toujours at yi waaye fu mu déggee waa ñu ne tool bàyyi rek kenn ko fa jiitu ñu ne am na benn bis dafa dem nekk ci tool bi di liggéey ba am bant bu ko fa jam waaye xam naa bant bi dafa am tooke mën naa am jaan moo ko laal wala ci mooy ci saasi rek loxo bi néewi ñu jël ko indi ko ci bàyyi mocc ko mu tane mu dem nelaw yeewu loxo bi méttiwaat ñu ne ko doo dellu ci bàyyi wax ko ne sa loxo bi day métti mu ne xam naa ni ma koy faje xam nga naar yi dañ daan toog ci weti bàyyi bu bàyyi na xam tëb bi ñu njëkkalaan mu dem gën leen sas si bàyyi na xam tëf rek mu këf ko diw ko ci loxo bi fale yàlla leen yàlla fay yàlla fay kii itam Oustaz Banoor